أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala noo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaar yéen ñi ñu safoo ak topp di bàyyi xel seen naafile weeru koor fii ci siiwal di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne mi ngi dem saa su nekk ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu may ñu fan gudd ak wér bañ gën ko mën a taxawe ci naafile weeru koor gi rek ñu ñëwaat ci guddi ñetteel gi sëriñ bi mi ngi wax ci téeréem bii de Xuratul Ayni bëgg nañ ko ci julli juróom-benn rakka yoo xam ne ginnaaw suratul fatiha da ngay jàng inna anzalnahu muy suratul xadri ba mu jeex ñeenti yoon ni ko noonu nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex ñeenti yoon juróom-benn rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha suratul xadri ba mu jeex ñeenti yoon suratul kaafiruuna ba mu jeex ñeenti yoon bu mu bëri ay ngëneel lool bu ci nekk koo xam ne taxaw na ko te sell ko ngir jëmmi yàlla rek tax ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ba defoon tawfiq bu ñu mën ko tax ci ginjaar rafet anam tax wi tam nangu suñu jaam yàlla jéggal ñu suñu rëcc te dara suñu bakkan te may ñu tawfiq bañ mën a eggale li des ci koor gi ak jàmm ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين